ñun jigen kaas ñu tok fi yépp dañu am lu ñu metti moy lan suñu doom bu ñu tuumal tuumal biñ ko tuumal mom agissa ak ñi mu andal ak ñi ko yobbu bu soobé yalla bo niki tay lekati ñi yoré simmi suñu kawar yu wéhi agissa bu ko lolu jigen ñam ni mbor la Sénégal yépp am metti tel ni ñun dañoo sonu Sénégal dañoo sonu Macky dañ la sarax lu ngir yalla demal Macky abal ñu Macky ñun dañoo sonu ci yow Macky té nga dem Macky depuis bi nga togué ci amul lekati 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 na dem na dem Macky sall na dem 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 Mandat, mi che mandat.